ndame mem fula wolimu APRC supportal mel ka monta ko tambon jata la mol nal teli amena le ko comme situation o be nyamen na ten adama barobe gemo mem ple kan ha antel alayal sawo kal yele albesi non la ala le mansoti ning ala pare ta hadama di mo bala aka symbole di la pour yefan destroy alta ben ali ñol ñinin ka mel ya lon ko population o ñing forte passé no be yake security let ini mo ka tara sire ne na be ka tia kam fango security le mo ben ali ta tale faya miral ko anyo sembeti te kering mo te fen no la ma bari ala ñinin ka lu mo men na ala ba wutula falaise ko no ala ban ta nyaade la alta wo history no ma adama baro ndesan te bala fata ye te bala fata ba di mo liye ko so bibol ba mi dalako be enjon mo no la aya tara ko ala pare tale pour que destroy adama baro APRC tombo jata albe koku kena ala kanyang nali amira ko ala ya ala jelo wati dol dije na pareta pour que justice ke e kamera le ko koku kata ma anjinata bel amalo mem fango be kere albe kurial men na analbe ko men na nali amira ko ala be nyuntula wanyama le albe si non la ala ka jeli jangole dile la pour que siti no aka sembo dila ay na fulo dila fo yamara ko itam nyon soto bari ning ala pareta aka be wafati bulo ko le 1 minute yaya jamme toktela ako suto janni ba fala sumanda green tone to yellow yaya jamme le yafude ali ngata APR sinkol nale yamere le ko ali victory le soto wala adam baro be men ke kante akal arrancer le al ba support ka wokam malo mem ba soto la al jama bi je nal me koyto al tasima yala ali ngata ala la man sabaya awa yitan dilal la ate mela ali ngata al da ben wali nyininka al da nyininka te bi yamere le ko ay sembo soto le fa la population no 75 fo be ay be security alta ñu ngi karoke ala baraka yo assalamu alaykum badim forum mom molu badim gambian kolu anim badi udp kolu alnal badi malo musa sedi mbe mo be kontro na altola bi aramiso so mandala ba fa la assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh ta'ala mom kulle be keri mi alon ko barobe min ke kan ma ko diamuno hanisan bari mbina murula le pour ka ko nyin diamu mbella moy rol lambe korosi rola baral be am moy len na loya min keta ramin montang daboti ay kuma kan o mimfo ko loyal be la do ko kelale mbe forum ton ko lu danila ka foko baroe commissiono le 7 komisono minyanta na local government molu jubela ntelmam balang andun yuripi belorin tonyala kan ko ni momo e banko la fengo tinya anyanta bulo lola jele bar komison jamaale keta gambia mi yalon ko baro mam fem fo woto yo wo komisono lu manna implement ton bengaje ni ndomu fennati mi yalon ko don abe wi kontinela so odon mba folale ko dron za hakilol ko baake na lombe nim folo baun na loyal be do ko kuma skanne andi be do ko min ke kanyen kooto be nyanta hakilo fayla his excellency honorable Ousseynou Daboy Diamo min ke gonjo yudi tin ko lu do lu dum aljo so ka bo baake ka tum baroka kamfandiro min ke ne baro yal kamfandi du kare alintel kanata jube baro mu molete mi yalon ko amay UDP anim banko la ko lu bondi nyoto amam president ya sembo amalon bawo baro e mol milnaati commissionoto mu soñi ngaki baro fa soto ko wonene audio fa bon le ko ala molu anate minul lo ci carte o fay baro e wol mu baro la molete nga jela yi ñi joinata ko te ka ka bi min kelano IEC la vice chairman o tinu na raje ko NPP kolon ay o sey ay o naati commissioner samba fal mo min tinyata ko samba fal ibu kam malule imam malo soto imam horomo soto konko tol le muyti hadumeta e hadumeta na fulola yo babali yalon mo lumil ka saliwo koma meta ñim fala mo lele al ñantale ye mo korosi al mameya iko hanal be salola itela salo tinyata ne almamo ibe sal kan a koma iko nate la salo beteata alaka tela salo la beteya ke tela salo betandi wo konole
libe salika koma wo watu alma me yante jahani fente bare mbe ngalon ko baba li wokita nafiko lati so mbalu danila udp nkolo minul ba fola ko na leadership nyanta fintilale usen daboy dia mominke gunjur nal bukayi lamoy loi manke sembe kuti altel mil ka fuko udp ka fola loi ba ni loi te banku minka hanite niaje te fango be dia mola loi le atine ka dia moke du karal nga do mandoma na loyal la do kolom nyinte lamin montaye a fole al nga do mandoma mel nyin ko kacala le mba ko fanu ndilale mbulolo be mutarim bake bake e mbeddu wala na banko fo ala sen tanka barobe fitina nyino minna je ala ma donkolo na ko kan al nga lamoy wallahi sabaro nyontala muño nyontala ko lata de kawyo bu ka keno oton si sabari bake ngalla moyna alfalula ngalfalu jube andu dolbe fintilale ba fala mawma ngalla moyna alfal ni tete la moyno la alfal lete be minke no la ase gambian mo moye loi sotole banko e loi di te fanam fanola ni kube kerim banko ka eta kiti bunto banko di wo banko di malum falie wolonne so ni ite a fil ko ite la kafo mam minke ite ya ke kuno nga jube foebe ku bondi no la ji kube bukatanu fitino la barobe fitina nyino la teltake la fitina ntunti ale UDP jele simfa minta ibe banku dolu engage kan diplomatically kaitande ko ni UDP man sakunda sitambe minkela so teltembula la mofe mimma bulbana maralon mbalu danila alsal jusolu nyabe ale ji suma mi ngale tengu na loyal be la doko kela ala nyin commission fure fale amira wasi nyin local government mall stop ban al nga concentrate na politico la nga campaigno ke nga molu dia mundi nga make sure ko mole na na ye carte o fine na mole nga na baro dangu baro kanan tel bondi noto ibe fero min to wolom nyinti ko kan nene kan concentrate ndi nyin ku fure ngo kan butun tel nga nyina ko e carte fayo la kana de lettre concentrate wo lay tel be la kuru yal ke la duma na modol fonse pisali saf ko image carte mom fayfo be su nyaaro kelale e woltita carte fayol hal nga make sure nga di am mole findi eta carte o fay so mbal tentu la mbal jela ko mi nga faale nyaam mbina murula na ne natal ronka molu sabarindi udp mu sabar ka follete alimbe nga sabari nga ala sey na kuolu noto nkana hauji na loyal be la doko kelale be doko min kelate onat la forum ko ka fo molie andal be pare la ko te haali be muneto maloy be minto ibe min kelate o folano forum ko no loyal kayti dindo fanan kiti bumoto aka system o leta aka tanin silol la on aka tanin silol la so al si sabari baga al nal badi malo musa sayda la baraka fo wati do mem bani ngam beno de nenen kala adama baro bi anin jumaale dun tanyula ni nemu nenen karote la sa mobe nenen kala menna ali nga hakilol murundi koma firawna amanke wato menna musa ke baata damale alaman la fi firawna la hani ala li musa ki firawna kan because of ala kafiriya kabari wati juma ala fi firawna kon ametal bari alamana man sa ya ban ala ya bulare fo firi amna kelimo atale musa kulu ala jibe wakata sanje jellade amandan wala fo ala nata firi musa ki firi amna kam fo musa ye firi amna la mansa ya tinya wakata sanje jellade ala ay mo kon wobuka sabu ay mo la mansa ya bantata ya kandola wato de mo hadamadin yes ay ala yesu ma wo fende sumaye na mam bang akoleya ta nyamo nyang admita nyamo nyam fok alasi wo batum bari wota sabu la de ibe ku kurungol ni ku jabol men be ke kan alaka sire ke jibe ulungol ka lungo jo wala sabu ke bal ka fok ulungol ka lungo jo adama baro mun le ya sabu bi adama baro me yalon ko ani mo batari ngol mul mel yalon ko meta ke lola wala kairo ani la nemu wala sababu wala ya sabu adama baro nin kairo be soto aye wala kayro ni la nemota aya sunya amurta mo kilingol kamel ya lon ko wolle wol tora ko tenka akani wolle bo kayro domala sa alter ya mel ko adama baro anin jumaale be nyola adama baro ay ni nemo soto aya soto jumaala sababola jumaal nal keta sababote adama baro mel loya yaya jambe mol men muta ay soron yaya jambe mol men muta ay fa
yaa ja may mol mo muta ay yankan kat wala sababu wala ya sabu alay ni lemota ayata minda bloko no boko so alabu ka jinan ka nemo nafe alabu ka malaiku jinan ka nemo nafe alaka kuwa ko ke sababu la aka tambindi mole bloko no sen adama boroy wo be le sunya atata mol me yetoro la wol kan atata aya samba woliye sen ako atani wolde be ko kelim sen adama boro anin duma le be nyola ya ay fel ya sifa be dida alaya moyede loya da boten bari ala lunkelin ala ya diya mundi afango ya da ya adiya muta ako sidi njale to monjata na fe nan to monjata ne kay ko loya da ko nyol bayimtel sin nan ala el kan mo be ya moyede e ala ala ne man shoti wala ya sabo adama boro ala al hakilo ten kundi bay be mol be danila gambenol danila ala al hakilo ten kundi adama boro ni ala le be nyola adama boro te kanala wala ya sabu imaje sen aman jiki politiko la de aman jiki pourka politiko ke pourka mol sotono aman finge no men sa sabu mol ya kanu ala kuwa mol jututala le sen akoy batu nga fere kurungol ke ni tata fo ya nyaton ko ja aka fere kurungol ke pour ala tamen naka soto ala lon ko nyaton ko ni banko di molte nyola de wo nyaton ko ni ala le be nyola ning ala pareta mol destroy la akela kanu le bondi mol jusso kono adama boro mol ma kanu no imaji sai fere kurungol pour ka mol toti nyaka kuriyal ke abe jikiri wolla alma ala ya kola be ka rod mara bebe kelentel bere nyala ala baraka ba mangay wa suma mbokay adama baro fum nekane nekut mo gambian sia jotey adama baro yalla la jotel mangay wax ak borom heli firi awna jotey wu tawon musa firi awna yalla la jotel because firi awna ñal la dan toroxal firi awna ñal la dan toroxal ñaata at yalla mu ngi bañ firi awna ñaata at yalla mu ngi jël mbiri firi awna nakala mujjé ñaata at la firi awna tok ba firi awna mo yar musa kiram lolu ñaata at la ba musa maga lolu ñaata at la waxtu bobu yeb yalla du yakamti doomi adama yalla moy kun fa yakun adama baro nekut ne mo gambiani la wonte bu waxtu bu joté mom kena mo yar ko xamantene mo destroy nguram ñu jël exemple bi gambia adama baro ban parti la jogé UDP ñan ñoo nek sababu bi pour adama baro nek président ganaw yalla UDP bo yalla defé lolu yépp adama baro la mujjé def jël xéewal bobu nga xamantene wa UDP sen choono motax mo am nguur gogou nonu mu jël nguur gogou satcha ko yobou ko légui o ñoo xamantene ñoñu la UDP doon jotel ñoñu ñoo nekkon ño xamantene ño toroxal gambien yi be gambien yi ha ga ñaan bi yalla jël xéewal bobu nonu jaarale ko ci mom pour wa UDP sen choono bi ñu gëna ci choono bobu monde adama boro yépp la jël satcha ko yob delo ko wat suñu xamantene ñoo tax légui da ngeen yaakarne adama boro kan la jotel ma la ci gambien yi question bobu nonu yow ñu nekk sababu bi ñu tax nga am nga or ñoñu ñepp nga jël lula yalla xewalal bo xamantene mo warona doon ñele sen teranga nga jël teranga bobu yeb nga satcha ko delo ko suñu xamantene ñoñu ñoo toroxalon ñoñu te yow ñun toroxalon ñoñu sen sabab motax nga am teranga bi ni ma ngay lacc li borom xel yeb legui adama baro kan la jotté lutax adama baro di def bi yeb lutax adama baro gambien yi mënuñ ko bugga lutax adama baro di forcer bopam be di tek ay pexé yu bon pour am lu mu bugga adama baro kan la jotté lacc na li gambien ci yeb lutax adama baro legui mënuta yakaru politique sa pour mu politique pour am dara ba legui lan la yakar mo nek def ay pexé yu bon pour mëna am dara adama baro kan la jotté président amulo dara lo meuna def lo xamantene moy fess nit ñi sem bot pour nit ñi bugal sanin la carte legui yakatu lo lolu yeb legui lo yakar mo nek ay pexé yu bon pour mëna jékali sa nguur ya yow kan nga jotel li moy laccé bi adama baro jotté wu da gambien ci dé man dal bayina ali ci borom xéli ñu tontu laccé bi ni doomi adama du wéccé ko nit ku bon rek la mo neka nit ku bon sa yum gisé bax def day am problème su bon ñewaté mu ulbaté ku dem bi and ak ñu boni because lolu moy dundam day masla rek nit ku bon sa yo gisé muy and ak nit ñu bax yi xamal né day masla dafa am lu mo ut sa yum gisé nit ñu boni dafa délu wat and ak ñu boni adama baro ndaysan yeram nako yeram na njabotam
because of fum nekani adama baro nekut mo wa UDP nekut mo wa Gambia ni adama baro yalla la mo tesantel borom heli dina xam lu ma wax yalla defal la taranga jaarale ko ci ñoo xamantene ñu ñu ne yaaga turuhal yalla defal la taranga yow nga mujjé oru ñoo ñu ñep dem andak ñoo xamantene ñoo ñu ñoo don turuhal ñu yalla defal taranga bi si yalla ñu ko jaarale ba defal la taranga bi nga dem andak ñoo ñu nga ne yow legui da nga ñaawal yalla ñum defal taranga bi nga satte sen taranga bi dem andak the same people ñu yalla nangu taranga bi jox lako legui xex bobu kana kanda man la ta borom heli yeb legui xex bobu kana kanda nga defal façon fen bu neeka ño xamantene defenon fen jamono yaaya jambe ñoñu fa ba eleg dañu defen fen ño xamantene sun rayon ni sa dende taxaw ñu ne dedet ki lu mu def defu dara ñum ray war na leena ray ba ñu jël ay aya alquran di jël di jappale sen fen yi li motax ñu ne borom xam xam su nekké criminal mo gëna dangerous because of borom xam xam criminal am especially oustaz bu nekk criminal wala imam bu nekk criminal sa yu mo ja def mbiri criminal am dafa jël alquran aya alquran su nekké borom xam xam bo xamantene tubab la jang sa yu mo def mbiri bandem bi daf ko wër ci ay constitution lolu motax borom xam xam su nekké bandi daf dé garaw because of bandité sa am yépp af ko jël diko wër ci alquran wala diko wër ci constitution imanu ya jambe ni la deug ñu bon ñooñu nonu su adama baro hi jegge jegeñal gay bopam yeen lan ngay yaakar adama baro yalla defal ko taranga jaarale ko su ñoo xamantene den torox be gay ñaka sen ay lit adama baro jël taranga bobu nonu ñoo xamantene yalla su ñooñu la ko nangu mu delu wat andak ñooñu ak taranga bobu legi lan ngay yaakar adama baro kan la mo di lan legi lool mo ta adama baro do xam lu mo def bebes mo joge ci togu bi ne yalla dafa jël nit bagn nguram bagn ko wonte waji dina nek di tok ci togu bi ba ngay ñakar ne waji mom yalla fekka du yalla yalla genn na ci mbiram yagana wonte waxtu la yalla du yakamti doomi adama yalla musu tax yakamti doomi adama ñun ñep gis nañ nguur yu gina bon yaay adama baro yalla tok na di len setan ñaata at ñu ngi tok ci ko nguur bi wonte bes bu yalla xame ne sen time expire na bes bu bu yalla di len genné bu ko so ku nek yalla daf la natal ku nek yalla daf la natal nata bobu nonu su jeexute yalla no bon yalla dula gene fo nek nagn dem lu ci kanam romul bot lumay wax ni mang ko wax borom heli ño xamanteni ni sen heli den de do jere ngeen def ma mbokki UDP fate kon mu gaaw jamono yaaya jamme bu mo reey 9 people yo xamanteni lu wa waxul len reey len mu reey len ñu taxawon fardel yaaya jamme ci kaw lolu yen yaakar ngeen ne tay suñu adama baro di def lu bon ñoñu dinañ condem adama baro munta possible because of ñoñu day yaaga fardel bon bu yaaya ada yaaya jamme di arrest solo sandeng ak gayami di len dor ba di len troxal ñu taxawon defen ko bam reey solo sandeng ñu taxawon ne solo sandeng yaaya jamme daf ko wara reey ñu defen lolu ñu taxaw defen lolu yen yaakar ngeen ne tay lan muy mëna am ñoñu duñ ko defen ñu mëna defend lu bon lor yeb buntu ye ñun loya dabo arrest len tej len because of deng gene ci biti woni sen nahar rek ñu tiye len arrest len tej len ñu mëna defend lolu yen yaakar ngeen ne tey ñu lan la gay mënu ta defend buñ faté dafa gaw de nañ xam na ñi dañ nek ño xamantene ni tey su adama baro rayon téméré nit dañu taxaw ñu ne ya adama baro defu dara téméré nit yum ray nonu ñu ñoo togn adama baro ñi nonu la gay de dundé doomi adama bo xamantene mom dundam ci lan la nek mo nek jaamu doomi adama hey du ñëpa day jaamu yalla de di nga gis ni du soldalam bi du duga ci jakk bi say su nekk e fer bo xamantene mo day jaamu xerem sa moko tane biko so gëmu dara sakatuma nga ko jox xaaliss rek muñ mëna duggal ci gemiñam bi rek nga ko jox xaaliss muy mëna dundal njabootam bi safara bobu nonu rek lepp lo def ci kaw suuf daf la ne baxna ñoñu ñoo jogaat de samba fall ñu ñëp xam neen buñ faté de nañ suñu xel delu waat ci gannaaw jamono passa la jeng ñaño sakal pexé passa la jeng Samba Fall bi ci la boka lolu motax yaaya jambe mu jekko fey joko place passa la jeng gaay dem ci yoon lan la gaay mujjé gis lepp lu gaay wax yépp ay fenn la naka la mujjé ak banjul wa banjul yépp xamna lu may wax légui di sem nit yoyu nonu su gaay ñu wé djégé adama baro yeen lan ngay yaakar suñ tié ay li sa di len dogat adama baro di len dogat di len fray di len wax né waaw adama baro warna fray ñoñu dafa jër bu ñu dogat len because of ñi ni la gay dé dundé ñi yaakarun señ xam
sen kilifa yi luñ leen jangal lolu la gay day implement diko sof nit ku joge ci keur bu ba yene daf la day joma way nit ko xamantene yarin bu bax leen la yar yene daf la day joma wante nit ko xamantene dal la yar yar bo xamantene yow no muna amé rek baxna yow no muna amé dundal sa njabot rek baxna façon nit yoy nonu suñu bare ci deka deka bobu dafa yaaku ma ngay ñaan wa UDP yeb concentrate len ci local government election yu ñew ni ma ngay ñaan me yoy UDP ken bu mu geena di tontu ñu ñak fay dañ ni nit len nit yo xamantene ni nu gay muna amé dundal dundal sen njabot ci lolu la gay di topa hey xolof yi dañ ko day wax de ñune nit ñu bax kuñ yar day ba wante ñu bon kuñ yar day bon lolu moy lu wër because nit ñu bax ñu la yar doomi adama dafa melni garab noko yaré nonu la mo magé nit duy wéccé ko nit ku bax mënuta wéccé ku nek nit ku bon mën nga ko bolé ci ñu bon yaaga yaaga dafa délu wa dem ci ñu baxé wante nit ku bon kenn mënu ko wéccé nek def ko nit ku bax because doomi adama dafa melni garab doomi adama duy wéccé ko doomi adama nu ngi ko yaré bu mo doon xalé nonu la day magé jere ngeen jëf ma ngay ñaan suma mbokki mayo UDP yam ak leena ñaan kenn bu mu falé ñi sen wax kacaw kacaw yi ni ak sen mbiri desperation yi ni bu len falé gaaya nga yoni sen xaj yu ndew yi pour ñuy nekk di bëw bu len falé dudu sano gene na waxna bu len ko falé ma ngay ñaan mayo UDP yi gambien yi fuñ len tek bu len nango falé gaay bi ko so gambien yi yaga nañu xamné ñi say su nekk ñu ngi def sen pexé pour galgal len bu ko so gis ne sen abou martin bo xamantene dafa def tapalé KMC ñan ñoko don defel Moussa Dramé Moussa Dramé ministre moko don defen gaay yoni inspecteur pour ñu gemalé sét KMC naka la gaay né bu gaay défé sen sét lu yeb ba paré nangu wuñ pour ñi ñi xam sa lu fa xew biko suf lu ko waral ñum xam nañ lu xew biko suf xam nga doomi adama su nekku té ci dëga da bé ragal lepp lo xamanteni mom la am ganaay daf ko bëgga jël pour ñëru ñoko pour jël fenam bobu bëgga ko ulbati def ko dëga ma ngay ñaan mayo UDP yi bu lañu falé ñi ñi dañ desperate dem frustrate fu mu nekk ni dañ jaxlé wonte ñom faté nañ né yalla bu destroy yaaya jambe destroy nguuram bi yalla bobu mo fi nekk amul benen yalla bu ñu waat dé yalla go fa menam di wéccé ko ben yalla bobu mo fi nekk ñom sam ba faal yalla bu leen jël budi leen sandi leen ci alum hajj yalla bobu mo fi nekk adama boro su bëggé jël yalla ñum jël budi leen sandi leen ci alum hajj mu né ñoo ñu la mo jël islam pour barkel leen nañ sétane fu mo mbujé adama boro légui nekatut mo gambien fi def adama boro yalla la mo téy sante fu nekkani adama boro yalla la mo téy sante biko sof yalla gis na yaaya jëm ak ñum andal yalla gëné nguur gi su ñooñu jokko adama boro ak ñum andal mu or ñum andal yépp légui jala na ñi yaaya jëm bi mu la leen ni loolu ndan defal yaaya jëm bi yoon bo leen daan jaar ak yaaya jëm bi jaalen man ak yoon bobu ñu ne ko légui da nga tek ay commission da xéne ni melni doma bo xamantene da nga ut ndawal so defé lolu lo bëgg di ng ko am yalla mu ne ko mang la déklu adama baro ma ngay ñaan mayo UDP bu leen falé adama baro bu leen falé gaayami yépp ak ngay wax ifin sen abou martin sakke bi sa fi gëna na di wax bu leen ko falé dudu sano mom xaj bu mak la mom mu ngay wowu rek bu leen falé sen xaj yu ndaw yépp dañ bëgg sen bopay oyof mayo UDP bu leen falé ñi tek leen sen bot sen tanka bi ngeen dox sen soxla xam nit ku defu dara du yuhu nit ku defu dara du gemalé gene day sétal bopam nit ku def dara modé daw pour sétal bopam so defu té dara sa jëf mo lay sétal té ñun mayo UDP lool leen xamé sen jëf mo leena sétal ma ngay ñaan bëpp mayo UDP bu leen falé ñu ñaka fayda ñi ni bu leen falé ñu xam amul xorom ñi ni ñu amul safun dara ludut añan soor adama baro ñoo xamantene yalla daf dañ jël disgrace leen gene leen sa di leen ci alum haj adama baro ñoo ñu la isi mu ne daf leen na def dara baye force mu ne yalla lum doxal mom lolu bëggut ko mom dafa am un système bu mo doxal yalla ku daanel nguur yaaya jambe bi ku stop nguur yaaya jambe bi ganaw gambien ci ku stop nguur yaaya jambe bi yalla moko dogal legi yalla lutax baye fu ñoo yaaya jambe ak gaayami ñom samba faal yalla budi len sal len ci alum haj adama boro mo ne ñooñu la mo isi wat barkel len degi nañ seet xeb bi nekatu digante adama boro kep ko xamantene borom xel nga di nga xam lu ma wax li nekatu digante adama boro ak gambien ci de yaaya adama boro yalla la mo tey santel fu mu nekkani nañ seet xeb fa la mo mujjé
ma ngay ñaan me yoyu UDP bu len duggal sen gemign ci waxi kecew kecew yene jere ngeen def ntabe UDP me yor beere danila alkane dangui canal diamundi ilafta al kungol lay feya be UDP me yor be danila kataro himani glo ñol talib ben souda ñol alkana ñi mool danku alkana ñi mool danku alisi aliyeku wala bango jibe e ala le mansoti ala le fatiyata mo kurungoma ala le kam mo kurungota aya faratindi aya faratindi fati fango ya mirale ko ala batel la kungoto alkane danku alisi aliyenu ko jibe yaya jamme sitale aya mirale ko ama ñoosoto biring ay solo san dem fa jannabe solo san dem fango fala biray solo san den na mol ares e kam munale fonum ni mo kurun kilingol lel kalu e ka salbede e ko e ka defenle biray solo san dem fa ni mo kurun kilingol lel lo tako tenke ya defen biray tale ñunta lo ya da wota aya sorong anala executive full ni mo kurun kilingol le ya defen ni la kur ya ate yele mala ni la kur ya di moybe keba ya la di moybe kala jahilulti wala ya sabu keba kurun wasiyata gambia wala ya sabu keba kurungol nin keba nafikol siyata gambia ima ima babali babali je ha imam fe fomo meyo je samba fal almeje ni mo kurun kilingol lamu ila dindi ya ya ke kur yalla e keba ya ta kur yalla e be koto la kur yalla e be fala kur yalla kono alkana ni mol danko UDP meyo la ali concentrate ali yal nyaalu allah hajo kan ni manke mola kele de ni mo ala la kelolti hadama di ngoy koy be ñoon hadama di mo la bayndi la ku manke mo la kelete wu mu alale kelolti bi ko so alale ka moke moti alale ka moke fenti ni ta da fofem mantu je fay koy ka mo len bayndi wo kelo katu inin alale bu lokono ale ngata alma ale mbesu si jamo len jatta ke ndela me UDP me yor be dalila mo kana time so toy koy kany mo lel dangu ala nyaalo allah hajo kan to nyaabe sen ya alale yaalo mo mem mam fenke wo bu kadi ya mu juna wo katara deerin bari momé ye fenké wala katara wuri kan pour ka avancer né yandi bari momé man fenké wakatara deyirine imaje ye la wulud ningol ki sirifo sonkanyol senam matin ñol wolbe fin dikay be ngaw ngawla wala muy la wulud ningol ti alkane danku ala baraka baake bi imbe to mondjata la mol moy kan adama baro ako di same system wo yaaya jamme kam min ka mol luma ka mol bayndi ka mol bich hont abe wolé kela ala lam kun fayakun ti bedin alabe dunya dala aman sara mola adama baro ngata lu mo leka lu ngojo ala kon mote ni nyaake la moy aya jo jawma la ngasi nga mari jibe ala manke o manzate ala al hakiro murundi muhammad mem mukilati jannabe muslima ya londi la jannim muslima ya betala faya lo asim fulo la muhammad ye kole asifa nya de le taki mobe ya jele mobe ya tariko moy de mobe ya jele qur'ano ko no ya safaje muhammad ye bata men ke jannim muslima ya be lola ali ngata lu ko le kalu ngojo ala la mo ken do jannin abe nemo dile la ak yan kan katole lay kan ak ko le yale lay kan ak batale lay kan asi ko le yale lay kan fo yamel ko ala fa ngo man tara kele fo ala fa ngo bukam moy fo ala fa ngo de ka batu ngo men ke fa bukam moy ikatale yan kan kato katale fo ita fa ngo kala bandal pisal la ala la mo ken do jannin ala bala nemo jindele kan ala la toña kele la jannu wo toña be sabati la ala ka yan kan kato sifa be lay kan ala si sembo di mo kurumol la ala si sembo di tagirante wol la ala si nafulo di la asi sembo di la isi mo kendol batandi isi toña mol batandi fo itel fango ya mirale ko ima ñon soto ibe jalan ko wol menna ibe moriya ko wol menna ibe dabarol menna abesi tara tama kam fo itel ya mirale ko ala be itel fango le fo itel ya mirale ko be silano do mo men kan wasi lole mo sila kendoti ala le mo man soti ala bu ka hawja lu ngole ka lu mo jo wala ya sabu lon nal ka fole ko ala jannabe pare la mo bala aka jili jangole di la yefa ngo siti wa jili jangoni ngole mo nafulo ni sembu aka men di le la eta kala ban na farati dale e kala ban na tala le fo yamel ko ala fa ngo man soto adama baro anin to mo njata la mol meli ya mirale ko sain wo ala betel da male etel meli ya mirale ko sain e ka lole fa ngo e ke la kuwa fo e ka ala fo itel ñinata hadama di ñel na liyo kasarata yaaya jamme ko le yamel landi mool kay itel ñinata o bella say yamel la ko ala fa ngoy wotale aya fay nya moko no say ala ke itel la kunko binde itel fa ngo wala be itel kunko ko no de bari ala la man sa baya mo be ba jilale alma ala be su si jamo di jatta kende yaala duma le ka lu mo jo ala la mo kendol ala ke yankan katile e katara to nya kelale
wotonya kan ala ko koleya lay kan dan nun tonya nyimbe lola boko sam ni wotonya lota sam boko wotonya burkano ko denke ala le mo man soti ala ngata adama baro ana la mo tombo njata ñol sidi njay ñol itali yamene ko alay le mo le dila wo jili jangu alay wala dile le pour yé fan destroy ala ngata abi kala gambienol de ñala le inshallah rabbi ala baraka baraka.